te nuyu mboolem bokki jullit yi ni seetaan ak di déglu rawatina bokki taalibe yi murid yi nga xam ne ñoo bokk ndigal li te mooy ndigalul Seexul Xadim ci santale ko yàlla ci bisam bii di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar leen ci ndokkeel bu baax di séentu it gan ñi te fas yéene it liggéeyal sëriñ bi ci ñoom ci teertu leen ak teral leen ak yaatal leen mu mel ne bis bi ci boppam ku ci wax it da ngay topp ci wax ñu baax ñi di waxaat rek waaye dafay mel ne Cheikh Mouhamadin il Fadil radiyallahu anhu leeral na ci lu baree bari te yaakaar naa ne band yooyu mi ngi fi ba tey nit ñi di ko déglu ci ruuxale yi amoon ci diggante ceddo yi ak lenn ci ay doomi soxna yu umpale woon sëriñ bi ak la ko tax a jóg seeni boole ak seeni ruuxale ci diggante sëriñ bi ak tubaab yi ba waral fukki fan ak juróom-ñaar di ajjuma ca ngoon am na kenn ka ca mujj ñëw wax ak sëriñ bi kooka doomi soxna lañ koy wooye waaye mu jaxasoo tubaab yi bokk ci kañ gënoon a jàpp ne ci ñi gën a jaxaate tubaab bi ak sëriñ bi la ba waraloon ndawul sëriñ bi dem tey rakkam ju mu doyloo muy as Cheikh Ibrahima Fati Ndar sëriñ bi wàccaayam woowee ci guddi googee xam ngeen ne guddi googu ci la taalif hamidtu man yasimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa basar loolu rek kon wane na ne bi muy laataa dem am na lu leer naññ ci ne suñ borom mi koy yóbbu ci ndigalam lay demee waaye moo ko aar ci lépp loo xam ne suñ borom bind na ko tam am lor min kulli shaytanin wa jinnin wa basar kon loolu lépp a ngi ci kon xam na fa mu jëm xam ne day delsi moo tax bu mu xëyee di dem julli suba ba noppi ba tàggoog ñaari doomam yu tedd ya boole leen nag rakkam ju tedd ja Cheikh Ibrahima Fati mel na ne tubaab yi mu àndaloon ñu doon ko gàttandu si ñu tase moom jeewal dafa mel ne ñoom lañ bëggoon mooy bu egsee rek daal di jàll waaye mu wan leen fa ak mat ak fulla ak xam boppam ne demaguma ndax amaguma ndigal ñu ne ko ci sunuy loxo nga ne te ñoo la jël si te mbooloo lañ te xajuñ ci yow liñ la wax nga war a def mu ne day yendu bi mu jullee yor ba noppi ñuy mananteeg moom di mananteeg moom ba tisbaar ñu joxe ndigal ne nañ dem ci jëmm ji nag léegi ndax dafa mel ne liñ koy sant nanguwu ko kon nag kàttan gi ñu am war nañ koo jëfandikoo ba seen njiit joxe ndigal ne nañ jëm ci jëmm ji yàlla def bi muy jàppal tisbaar ba toll ci masa bopp bi moom gis boppam ñu néew ko def waaye kuy jàpp faaw nga muri sa kaala donte mbaxana la ca booleel waaye daal dindi na ba kawar gi des ci gis gañ gis jëmm ji nag ba gis bopp bi ña ko ca jot a gis ca tubaab yi ñoom dañoo daal di xam seen kilifa yi ñoom ñëpp xam na quartier ga ñi ci ëpp ña ngi seen gannaaw waaye ña ko jot a gis ñoom dañoo xam diggante ba ñu xamee nag la ñu gis ñoom ñoo ko xam waaye lim leen jural daal bi ñu ximbalikoo dañoo daal di arrière ànd ak mbooloo ma dem toog ne seen kilifa delloon ca moom ne ko léegi ñu ngi ci say loxo waxtu bu bëggee dem rek bu la jubu rek donte weer la sax ñu ngi toog di leen nekk loolu kon mooy firi ne gañe na ay noonam billahi faaraxtu nasaara jéewali jooju mu wax noonu yoo xam ne mbooloo lañ yor seen i ngànnaay yow yoroo dara ñu ànd wëlbatiku waat joxaat la seenum nos ne noo ko bëgge la loolu moo indi billahi faaraxtu nasaara jéewali foofu la leen gañee ba noppi door dem ci liggéey bi kon day mel ne
loolu sëriñ Fallu nettali na la ca xew lépp ak la waral tukki bi ci zahir fekk si nag sababu baatin bi boobu Cheikh Abdoul Ahad andi na ci ay leeral yoo xam ne ba tey mi ngi ci band yi nit ñi di ko déglu mu mel ne moom it sëriñ Xamsatu Jaxate nijaayam moo ko nettali sëriñ Xamsatu itam sëriñ bee ko nettali boppam nga xam ne ci wàllu baatin gannaaw ruuxale yee ceddo yi def ak lenn ci doomi soxna ci baatin moom dafa am garaat bu mu bëgg di ko wut te la ko mën a may mooy loolu mu siñeenti ceeg sallallahu alayhi wa sallam contrat am ba mu siñeenteeg moom ba noppi mu ne ko sax borom nangul na la ko diis na gann nag metti na lool kenn attunu ko woon waaye nag dangam laaj nga ko daañ la ko jox waaye nag na nga xam ne nag luy ñëw lu ne damay ñëw wax la ne danañ la def nangam ñu ngi lay bëgg yóbbu ci barab sangam waaye du ma la ci dimbali leneen la ca des yaa ciy des mu ne ko jom ji de moom ak ngor gi bu dee moo koy def uma ci jaaxle bu dee ruu gi nag dama ko yorul suñu borom ma ko yor waaye loo xam ne jom ak ngor moo koy def ak ku fit loolu moom bu dee looloo moom uma ci xalaat mu ne ko bisimilah daal di siñante lañ siñante loolu mu andi kon mu ne ko ñaari yëf rek moo ci des mooy Tuubaa da nga koo aar xarasaha allahu taala min kulli makruhin aw maxuuf moom bi muy bind Matlabul Fawzayni ci kër Sëñ Saaliw gi bi mu bindee loolu rek dëkk bi aaru na ba suñ borom ne ko looy ragal ak lu lay tiital ak loo bëggut du la fekk ci dëkk bi kon ñoom bu toogoon Tuubaa bañ a génn quartier gi du ko fa fekk mukk waaye bëgg ñu fekk ko fenn moo tax mu daal di jóge Tuubaa dem Mbàkke Bari gàttandoo ji nattu bi kon da ko yàkkamti woon ba ca topp sëñ Buso bi mi nga xam ne moo soxna Jaara ñoo bokk lépp te moo jur sëñ Mbàkke Buso ak lenn ci kilifa Buso bi ci gàttal sëñ Buso bi moom day borom jamono te bu gisee nattu bi jëm ci sëñ bi dana ñaan mu teggi ko ndax jege na ko ñu ne ko li feeg mi ngi dund it nattu bi niñ ko bëggee teg la ko duñ ko mën ndax de sama borom da ko ciy rus moo tax toog na Mbàkke Bari lu jege juróom benn weer ba sëñ Buso bi nelaw mu ñëw Mbàkke Bawol dem ba ca barab ba boobu sëñ Masamba Fati la àndal sëñ Masamba Fati daana wax ne ca barab ba wan naa si xaati la fa sëñ bi tari moom fa jógee jaali yi sëñ Buso bi ci bokk yi yëpp daal di dellusiwaat Mbàkke Bari ba tey jaaru Tuubaa ndax jaayante woon na ba noppi génn Tuubaa suñu borom ne ko juróom-ñaari at yi ngi fi war a ne waroo ko gisaat waroo fee duggaat ba tax jaaraatu Tuubaa mu daal di delluwaat yàkkamti lool natt bi kon loolu mooy tënkub ni ko sëñ Fallu waxee ci zahir ci ruuxale yi ni ko sëñ Abdu Lahat waxee ci baatin ci contrat bi mu signé ak Yonent bi loolu mooy sababu tukki bi loolu nag ba mu amee natt boobu nag diiru lim na ci géej gi fukki fan ak juróom-ñett ci safar bu egsee danañ ko tegaat natt bu toll ne buñ ko mës a teg dañ koy boole teg ko nga xam ne bu doon nit du ko attan waaye day diis gan muy def at mu ne mu dugg séntu loolu dëkkut ba ni ñibbisee doonte juróom-ñaari addiya moo doon contrat ba yu tegal ay weer ak i fan ba mu jeexee it suñu borom santanteeg moom Yonent bi santanteeg moom gërëm ko lam ko diggi woon ak moom lépp mu defal ko ko teew nattu bi teggi koo gut ba ni mu ñëwee gànnaar ba ni mu ñëwee Jolof ba ni mu ñëwee Njaaréem bi mu dikkee ba 1922 diggante boobu nag du sori diggante boobu ci lay jékki-jékki rek ñu ne suba la fukk ak juróom-ñett muy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar ca ngoon muy séentu nattu bi na mu ko daa séentoo di ko waajal suñ borom nag daal di koy xamal ne ko jaarale ko sallallahu alayhi wa sallam bis bii bu ma saa jot ay nattu laa la ci daa teg nga di ko nangu ma di la ci fay léegi nag nattu bu teggi naa ba fayu kese akuk cant nga dese bu ñëwatee lu ma la mas a may ak lu ma la mas a fayee ci li nga ma liggéeyal danaa ko fulaat fayaat la ko ba kër ñu dugg àjjana si mi nag ne lii ko ci suñu borom defal te foogu koon tax na moom dem na ba jàpp na ne cantu boppam xeeb na ko ci daa ba képp koo xam ne mbégam sa mbég nga ànd di ko sant yàlla loolu moo indi fa saasu mu di ko defal boppam di ko def loo ña ko jege ba mujj mu yokk ko ba woo sëñ Balla Faali wax ko lam ko ca wax ak lenn ci mag ñi xam nga daanaka yooyu sax am na ci ñoo xam ne ñoom dañ daa wax naan ñoom tabaski yëpp duñ ko ci defante li ñu am lépp dañ koy nekk ba màggal ndax sëñ bee leen defal lépp keneen deful leen leneen waaye sëñ bi bëgg sunna gi
tax na daa bëggoon ñu maase ci lu mu fi fekkoon ñu defe ko nañ ko daa defe te du tee bu bis bi egsee nañu santale ko ci yàlla moo tax baatu màggal sëñ bee ko sos noonu mu koy waxee ci gàmmu tanzim mooy màggal tanzim woo bis sunnati waaye baatu màggal ndax cant bu njëkk ñu ngi ko daa wooyee mbégal ak tabaskiwaat ak lu ne tuddee nañ ko waaye sëñ bi moo ne buñ ko tuddee tabaskiwaat day nuru biddaa bu bees mel ne dañoo xaw a woyefal tabaski di tabaskiwaat tabaski bu ne di tabaskiwaat mën naa neex ba raw tabaski te du tee ñuy def tabaski waaw kon xam na ne liñ ciy def fi nii duñ ko def ci tabaski di ci rey nag di ci rey gëléem di ci rey xar di ci rey lu ne ay baa ay ganaar ay nangam loolu tabaski amu ko mel num xar nga ci rey waaye nag dundal sunna Seydina Ibrahima bëggul ñu laal ko loo tax mu ne baat bi nañ koy wooye màggal moo ko tuddeel boppam defal ko boppam it ay yoon booba yi li mu waxoon murit bu ne foo ne na nga ko def ba ñëpp yëg ne bis bi ñëw na bis bi nag boo koy tënk ñett rek la bégle bernde bégle bernde jaamu yàlla te jaamu yàlla daa tënkaale yooyu ndax bégle moomu jaamu yàlla la bernde jaamu yàlla la ndax la mu ciy digle ñu di ko ca def bu dutoon bis boobu it ku ko ci def suñu borom fay la ci lu rëy ndax di ngeen sanaan sanam di wax ne ndox benn guuxum ndox nga jox ko loo xam ne day mar lu am res rek nee na day mar waxuñu la sax nit waaye am picc wala ndeg bent yoon lu mën a doon boo ko nandalee guuxum ndox ba mu naan rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa la warlul ëllëg am ram mu ci àjjana ana kon ay doomu aadama rawatina yu doon ay jullit waaw nga fam nag ndox yu dul jeex nandal leen ko fam ñam yu dul jeex jox leen ko ñu lekk nga xool ñam yi itam li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax lépp alxuraan wax ko ci joxe aw ñam nga xam ne dañuy wax ne kenn ku xiif nga jox ko benn tib mu lekk ko moo gën tabax junniy juma muy addis bu wér bu yonent bi wax sëriñ bi bindaat ko way ko bu ko defee nag màggal gi lépp loolu la ëmb joxe ñam joxe naan teral gan ak li ci suñu borom wax li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax moom itam man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyukrim dayfahu kon nga am say gan teral leen kon xam na ne addis bi ënd na ci lu wér kon li ëmb màggal lépp nga ne li kese la yoo xam ne fekkoon nañ ko fi waaye def ko nag ci li ko sëñ bi digle day tax mu yokk ñu fulal la ko moo tax ñii ñëw nañu am pas-pasu sant la sëñ bi yàlla ci bisam bii diirub liñ fii nekk ñu xam ne ci jaamu yàlla lañ ne mooy sant la sëñ bi yàlla ci di wax lu baax di ko def di ko yéene seen yëngu bépp mboolem seen i yëngu ak seen i dal ñu fas ci yéene liggéeyal sëñ Tuubaa ci sant la ko borom teral gan ñi it teral gan mi ngi tàmbalee saxar kanam belli saxar kanam bégal ko ba mu bég du ñamu kese rek jox ko say néeg te won ko kan xar kanam bu leer ba keroog muy dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne masalan ko egsi ci pénc itte tax koo jóg yow mi nga xam ne yaa ko tax a jóg mu jàkkaarloog yow nga muuñ ba mu gis say bëñ nee na muuñ googu nga muuñ ba xelam xaw a dal rek xam ne lu baax la fiy fekk xelam xaw a dal loolu bu ëllëgee war na la ci àjjana waxuma la nga fa jaajoon kon nag li ñu war a jiital mooy ku ci ne bu ñëwee na nga ko won loo xam ne moo koy dàqal këram ba du bëgg a dem waaw te bu ci yéem sa bopp bu ci gis sa bopp xam ne sëñ bee tax nga man ko ñu teral gan ñi ngir sëriñ bi te xam ne yàlla mënoon na noo def ñu jóge feneen di ñëw Touba da ko def si fii kon ñu dëkk Touba am nañ ci responsabilité bu rëy a rëy nañ génn suñuy néeg te itam nag bu ñu yemale bis bi li ñuy def ci bis yi ci des ak li ñuy def ci bis bi ndax lu mën a am rek borom bis benn gu liggéey kon koo xam ne sëriñ bi defal na la tawfeex ba sa biir kër ceebum ndawal nga daa añee war nga bu màggal jotee nga changé ko fas yéene ceeb nga teg ko fële di togg ndawalu kese ñoo xam ne changé nga waaye nag bis bi jot say gan ñëw lañ daa lekk seen kër ñu lekk ko wala li nga daa lekk sa kër nga jox leen ko loolu du man gan bëggut ñi nii tere la sëriñ bi la nga gën leen la nga gën a baax la nga war a joxe ganam moom nga war a joxe ci bisamit
kon am na ñenn ñoo xam ne ci nit ñi ñoom bis bi ci boppam moom duñ ci laal ci ceeb dañ koy teg ne xëy na bis bu ko jëkk wala ba ca topp waaye bis bi ci boppam moom lépp ndawal lañ koy def ndax jàpp ne moo gën a déggoog teral gani sëñ bi waaye nag ku ko mënul ba mënoo ko it nag noo ko defee rek baax na waaye teraanga ji moom lu mu gën a mat lu mu gën a neex lu mu gën a sell ànd ak belli seeni xar kanam ak yaatal gan ñi feexal leen loolu mooy li ci ëpp solo kon nag li ci am solo dëgg mooy liñ ci war a xam ñëpp sunu waajur yu tedd sunu sëriñ yu tedd waxoon nañ ñu ko soññee rek la fas yéene séentu leen teral leen liggéeyal sëñ Tuubaa ci sant le ko yàlla si kem suñ kattan loo xam ne moom lott na ci ñun ñëpp lott nañ ci waaye ñu di ca jiim suñ kem kattan rek ba mën cee làq ngërëmam kon nag noo ngi ñaan suñu borom eggale nu ci ak jàmm ñi gan ñi egg ak jàmm yàlla musal nu ci accident yi ak gàllankoor yi ak jafe-jafe yëpp